xam naa ubbi woon nañ fi ab silsila 2022 xaw ma 2023 doon leeral sil athar yooyu nga xam ne moo jógee ci salaf te ñii di askanoo ci daawa salafiyatul muasira di ko jël di ko wallee ci internet bi ñenn ñi di ko bind ci seen i téere seen bindkat yi di ko bind foo tëll ci seen téere boo gis bu ñu waxee ci tasawuf dañ ko indi la gën a bëri ñenn ña nga xam ne ñoo mën a wax ña ngi koy wax di ko tasaare xam naa tàmbale woon nañ ko waaye dañoo xamutoon nan la demeeti woon moo tax ñu bëgg koo tënk rek xam naa du nekkul a waxtaan bu gudd waaye ay audio yu gàtt lay doon tey dañuy tàmbale ci premier épisode bi te mooy athar yooyu nga xam ne athar daa bëri athar yooyu bokk na ci athar yi nga xam ne daa jóge ci alimam Malik xam naa athar yooyu ay athar yu bëri la yoo xam ne adiya salafi dañ koy faral di jëfandikoo athar yooyu noonu alimam Malik am na yu toxalal alimam Malik wax ni moo ko wax xam nga gaañu nag moom daa bokk ci seen méthode buñ bëggee def li ñu tuddee daru shukuk maanaam jëmbat ay sikk sàkk ci sam xel ak tuur la ay lënt yoo xam ne day doon sab la jël xam nga doomu aadama buy bàyyi benn manhaj wala benn kuréel wala benn pas-pas dem ci beneen pas-pas mbir mi day tàmbalee ci ay sikk sàkk yu ko la jël wala ay lënt yu ko la jël amulu ko solution amulu ko ay réponse amulu ko ay tontu loolu yóbbi ko mu jàpp ne ñàkk am ak tontu ci loolu ko lënt day tekki ne loolu daa wérut mu daal di bàyyi loolu dem ci la nga xam ne xelam ci la dal xëy na gaañ nag daa bokk ci seen méthode bi ñuy jëfandikoo ci bu ñuy daawa wala bu ñuy tasaare seen daawa mooy dañuy fexee jël dañuy ñëw ci ña nga xam ne yow gëm nga leen maanaam bu ñooñu waxee yow da nga leen gëm ñu fexee lëntal maanaam ay athar yoo xam ne dañ koy nettali ci ñoom ñi indi ko tuur la ko bu ko defee nag lënt bi ngay am mooy man de kii gëm naa ko te moom moo wax lii nga xam ne moo daj li ma nekk tey c'est-à-dire kon kee la may woo moo nekk dëgg ndax kee la may woo moo dëppook man ñama gëm lañ doon wax loolu tàmbal nañ ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu warda ñu nekk ñoom biñ tàmbale di woote dañ lay wax ne la ahlu sunna yoonu ahlu sunna rek mooy yoonu dëgg aha kay yoonu ahlu sunna moom mooy yoonu dëgg waaye ñoom buñ ne ahlu sunna jublu ji ahlu sunna gi wér de ahlu sunna gi nga xam ne moo composé woon boroom xam-xam fuqahaul hadith aw fuqahaul umma almuhaddithun moo composé woon ku demee ne xaafid ibn Hajar moo composé woon ku demee ne alimam Baqillani moo composé woon ku demee ne alimam Suyuti moo composé woon ku demee ne alimam Ibn Fawrak ñi nga xam ne alimam al-Ghazali ñi nga xam ne ñoo gën a marqué histoire bokk na ci ñi gën a marqué histoire ci l'islam maanaam ahlu sunna gu wér gi daal bëgguñu wax googu de buñ ne ahlu sunna ñoom seen manhaj bi lañ jublu alors léegi nag duñu wax rek ci ahlu sunna waaye dañ naan la Sëriñ Tuubaa ci jëmmam maanaam bind na ci téeréem ñun liñ nekk mooy dëgg nga ne ko waaw lu Sëriñ Tuubaa wax mooy Sëriñ Tuubaa moo wax ne muntahijan madhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna yow murid bi na nga soobu yoon ahli sunna boo kër lënt boobu buñ la ko tuuree yow mi nga xam ne xëy na sam njàng wala sa aliwa bënnut ci l'islam da nga naan Sëriñ Tuubaa day gannaaw moo wax ni na nga soobu yoon ahli sunna te ñoom ñi ñooy ahli sunna c'est-à-dire kon Sëriñ Tuubaa moom bind na luy tekki ni ñii liñ nekk mooy li wér fekk lënt la boo xam ne méthode la boo xam ne ñu bari war nañ ci bàyyi xel dañ koy def ci ko demee alimam Malik wax ne alimam Malik moo wax ne man ibtadaa bid'atan yaraha hasanatan faqad za'ama anna Muhammadan xaana risala lu tax yow mi nga xam ne bëgg naa la daawa dugal ci sama pas-pas ab Maliki nga ginnaaw Malik nga gëm kaay Malik lii la wax ci bidaa bu ko defee nag nga tàmbali si sàkk daana man laay toppee Malik ba pare Malik wax la ci li bari ma nekk ci bidaa loolu nag nañ xam ne maanaam la ci ëpp paanuk lem la maanaam paanuk tooke la joo xam ne wala kaasuk tooke la joo xam ne dañ ko duy ba mu waaj a fees ñi jël lem def ci kaw booy laal di faatu maanaam ay pièces la daal loolu nag lañ bëgg leeral moo am ci athar yi nga xam ne ma lañ toxal ci salafu salih athar yi mi ngi ci téere yi waaye benn athar la cay wérut sanadan maanaam ci buntub xam-xam benn athar wéru ci bu ko defee dañuy tàmbale ci athar bi nga xam ne mooy athar bi ñuy nettali ci Marwan ibnu Muhammad ibni Hassan at-Tatari rahimahullahu azza wa jal bu ko defee mbokk yi bala ñoo ñëw ci athar biñ toxalal Marwan muy wax ci tasawuf dañuy njëkk a xamle kan mooy Marwan ci boppam Marwan kenn la woon ci mag ñu baax ña rahmatullahi alayhi mi ngi tudd Marwan ibnu Muhammad ibni Hassan at-Tatari boo demee ci boro kutubu tawarix wa siyar wa tarajum da nga fekk tarjumaam bokk na ci dongay al imam Malik moom Marwan moom mii bokk na ci ñi nga xam ne jàng nañ ci imam Malik toog na ci kanam imam Malik jàng na ci moom hadith jàng na ci moom fiqh Marwan jàng na ci imam Malik jàng na ci Lays ibn Sa'd jàng na ci Sa'id ibn Abdul Aziz jàng na ci Muawiya ibn Sallam comme ni ko al Qadi Iyad waxee ci tartibul madarik
moom Qaadi Iyaad tarjumal na ko ci Tartib al-Madaarik ci volume 3 page 225. ad-Dimashqi Qaadi Iyaad day wax ne saxiba Maalikan wa rawaa anhu xadiisan wa masaa'il kasiira. boo demee ci al-Imaam ad-Dahabi ci Siiru A'laami Nubala bi mu koy tarjumal ci 6091 bi da ci yéen tabci yi day wax ne Marwaan ibn Muhammad ibn Hassaan al-Imaam al-Qudwa al-Haafiz Abu Bakr mooy imam ba imam la woon waaye nag al-Qudwa maanaam maanaam njiit la woon royteef la woon wala roykaay la woon Qudwa rahimahullahu azza wa jal. mi ngi génne àddina ci atum 500 atum téeméer ak afwan man 147 Zahabi nee na Marwan toxal nañ ci moom wax ne wulidtu sanata 70 wa 40 wa 100 at moom la judd kon nga gis ne ci maanaam ci 2e siècle la doon dund bokkoon ci dongay al-Imam Malik rahmatullahi alayhi. Zahabi téere yi ko tarjumal tudd nañ ay sëriñam jànge na ci ñoo xam ne jàng na ci Saïd ibn Abdul Aziz kon ñu wax li ma wax léegi ñoo tudd léegi jàng na ci Ibnu Laiha jànge na ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen jàng na ci Malik jàng na ci Xaalid ibn Yazid ibn Salih jàng na ci ñeneen waaye tamit borom xam-xam l'islam yu bëri jàng ci moom ko demee ni Baqiyat ibn Walid jàng na ci moom Safwan ibn Salih al-Mu'adhdhin jàng na ci moom Abdullah ibn Ahmad ibn Dhakwaan moom it jëlee na ci moom ak ñeneen ak ñeneen ci salafu salih ci ahlul hadith. Ahmad ibn Abi al-Hawari day wax ne damaa mas a wax Ahmad ibn Hanbal lii nag mi ngi ci Tahdhib bu al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani ci jukkib juróom-benneel ba passe 225. day wax ne damaa wax Ahmad ibn Hanbal ne ko dama ko laaj ne ko ndaw dégg naa ñu ne da ngay tagg Marwan ibn Muhammad. Ahmad ne ko waaw Marwan day yoon wi ahlul borom xam-xam yi jaaroon la daan jaar innahu kaana yadhhab madhhab ahli al-ilm. borom xam-xam yi ñi ëpp borom xam-xam yi al-Hafiz ibn Hajar day wax ne ñenn ci borom xam ahli hadith dañ ko tawfiq ne fiqa la donte am na ñu ko jam ko demee ne al Ibn Hazm ñu wax ne da ko tad'if. Ibn Abi Hatim ar-Razi Abu Hatim jëm dañu wax ne fiqa la Salim Muhammad nee na fiqa la woon ci ñi nga xam ne fiqa dañuy jëlee ci ñoom hadith. Abdullah ibn Yahya ibn Muawiya day wax ne damaa jamonoon teg jamonoon nag ñetti cause ñetti catégorie Saïd ibn Abdul Aziz waaye ku gën a ragal yàlla Marwan ibn Muhammad mosuma koo gis. Abu Sulaymaan ad-Daarani nekkoon ab Sufyaan bu tar ak Sufyaan ci salafu saalih dana wax ne mosuma gis Shaami ku dëkk Shaam ku gën Marwan ibn Muhammad. borom xam def na ci ay témoignages yu bare bari. Ibnu Ma'in Yahya ibnu Ma'in nee na laa ba'sa bihi xëy na kay li ñu jooy ci moom mooy al irja moom murji la woon doonte loolu nag du jam dara ci ak adaalaam ci wàllu xadis ndax yooyu moom daanaka day xaw woyof lool ci boo ko comme ni nga ko xamee ci buntu xadis. al-Imaam ad-Daaraqutni nee na fiqa la Daaraqutni tarjumal ne ko nee na Marwan mii fiqa la woon. Yahya ibnu Ma'in tawsiq na ko ak ñeneen ak ñeneen. Abu Zur'at ad-Dimashqi tamit tawsiq na ko. al-Imam Ibn Hibban rotal na ko ci as-siqaat bool na ko ci ñi nga xam ne ay siqa lañ. Marwan mi ngi faatu 140 mi ngi faatu bokk 210 Marwan 210 la faatu. ñi nga xam ne ñoo ko jam muy Abu Muhammad ibn Hazm al-Imam Ibn Hajar boo demee ci Tahdhib at-Tahdhib day wax ne wa da'afahu Abu Muhammad ibn Hazm fa akhta'a li'anna la na'lamu lahu salafan fi tad'ifihi illa Ibn Qani' wa qawl Ibn Qani' ghayru muqni'. Hafiz ibn Hajar ci Tahdhib at-Tahdhib day wax ne ki nga xam ku ko tad'if ku ko jam mooy Ibn Hazm te Ibn Hajar ne Ibn Hazm dafa juum ci jam gi mu jam Marwan ndax xamuñ ko jiitu Ibn Hazm ku ko jiitu ci tad'if ki nga xam ne mooy Marwan Muhammad ku dul Ibn Qani' te waxi Ibn Qani' deesu ko jël ci Marwan. loolu la Hafiz ibn Hajar wax ci Tahdhib at-Tahdhib ci bi muy tarjumal ki nga xam ne mooy Marwan. kon mbokk yi kooku mooy Marwan ibnu Hakam ci ak tënk. borom xam-xam yi ci téere yi tarjumal lañ ko. xanaa leneen tamit al-Uqayli al-Imam al-Uqayli tamit boole na ko ci ad-du'afa boo demee ci ad-du'afa al-kabir Uqayli da ko boole ci riwaay yi da ko boole ci ñi nga xam ne dañ leen di jam waaye Uqayli boole gi mu ko boole ci ñi ñi jam du caagéene dara du ci wàllu adaala wala ci wàllu xifd de waaye pas-pas bi mu yoroon mais pas-pasu irja bi mu yoroon te loolu nag wax dëgg yàlla ñu ko yoroon bëri na lool ci salafu saalih
moo tax boo demee ci ad-du'afaa al-kabiir bu Abu Jaafar al-Uqayli rotal na ko ci numéro 1788 Maraad Muhammad at-Tatari boo xoolee wax Ibnu Ma'iin ji wax la wax moo tax Zahabi ci Miizaan al-i'tidaal day wax ne li tax al-Uqayli boole Marwaan ci biir ad-du'afaa moo li kawnihi murji'an moom la ko waxee day wax ne wa awradahu al-Uqayli li kawnihi murji'an nekkoon murji dong moo tax mu doog ku bëgg a xam ci moom ay information yu gën a leer ci ak bërëb yi nga xam ne moo ngay fekk tarjumaam da ngay dem ci tartibul madarik bu Qaadi Iyaad rahmatullahi alayhi ci jukkim ñetteel page 225 Siyaaru A'laami Nubaal li-Dhahabi Miizaan al-i'tidaal fi naqdi rijaal bu al-imaam Dhahabi tarjumal na ko foofu ci numéro 8441 al-Uqayli tarjumal na ko ci ad-du'afaa al-kabiir ci numéro 1788 al-Hafiz Ibn Hajar tarjumal na ko ci Tahdhib at-Tahdhib tarjumalaan na ko tamit ci Taqrib at-Tahdhib volume 2 page 239 Dhahabi tarjumalaan na ko ci al-Kashif al-Imam al-Bukhari tarjumal na ko ci Tarikh al-Bukhari al-Kabir tarjumalaan na ko al-Bukhari ci as-Saghir Ibn Abi Hatim tarjumal na ko ci al-Jarh wa at-Ta'dil al-Mizzi tarjumal na ko ci Tahdhib al-Kamal volume 27 page 398 kon kenn la woon ci ñu baax ña rahmatullahi alayhi moom Marwan ibn Muhammad al-Asadi léegi dañoo toxal ci moom ne wax jiñ na tey ci moom ne Marwan moo ko wax jooju yaa ngi koy fekk ci tartibul madarik bu Qaadi Iyaad bi mu koy tarjumaan lan la Qaadi Iyaad wax Qaadi Iyaad daa wax ne Qaadi Iyaad boo wax ne ruwiya anhu gis nga noonu la ko nettalee siixatu tamrid annahu qaala thalathatun laa yu'tamanuuna fi diin Qaadi Iyaad daa wax ne boo demee ci volume 3 page 226 ci tabi bi ngay sukkandiku Qaadi Iyaad daa wax ne thalathatun daa wax ne nettali nañ ne Marwaan moo wax ne ñett ngi ni ñoo xam ne kenn du leen wóolu ci diine ñett ñan mu ne as-suufi ab sufiyank ñaareel mu ne wal qassaas am nettalikat ñetteel ma wa mubtadi'in wala wa mubtadi'un ko ataf ci thalathatun laa yu'tamanuuna wala boog mu nekk xabar joo xam ne dañoo xadaf mubtadaam mubtada'un yaruddu ala ahli al-ahwa ak nitu bidaa boo xam ne day radd ay nitu bidaa maanaam koo xam nitu bidaa la ci jëmam waaye day radd ay nitu bidaa neen daal ñett ñi kenn du leen wóolu ci diine ab sufiyank ak nettalikat ak nitu bidaa boo xam ne day radd waa bidaa nga gis ne kon daa wax ne kon ñi bokk na ci ñiñ dul wóolu ci diine mooy ab sufiyank alors léegi ñi ne Marwan moo ko wax kon léegi salafu saalih dañoo ŋàññoon li nga xam ne mooy tasawuf alors dañ la wax ne leen athbitu al-arsa summa naqishu bala ngeen di naan nefa Marwan ci jamonoy salafu saalih ca la doon dund Marwan mi ngi faatu 210 ca la faatu Marwan 210 la faatu Qaadi Iyaad mi nga xam ne mooy nettali moo rotal athar bi Qaadi Iyaad mi ngi faatu 544 mi ngi gane àddina 456 faatu 544 c'est-à-dire kon Qaadi Iyaad 5e siècle 6e siècle la doon dund kon faaw mu am intermédiaire ana seen transmission bi kon laa shakka ne athar bi moom daa amul chaîne de transmission aslan Qaadi Iyaad boo moo tax Qaadi Iyaad da koo nettali bi siixati tabriid Qaadi Iyaad mi faatu mi gane àddina 455 faatu 544 rahimahullahu azza wa jal Qaadi Iyaad moom moo nettali athar bi ci koo xam ne ma nga faatu 210 mais Marwan ibn Muhammad al-Asadi donga Malik kon faaw day laaj chaîne de transmission kon bii moom daa nekk duñ ci taxaw am na yoo xam nag am na ay chaîne de transmission mais bii moom daa nekk def si taxaw ndax daa amul sanad aslan Abdul Baari daan wax ne lawla al isnaadu la qaala man shaa ma shaa bu texatoo rek isnaad te yu bëri nag fi ni noonu la fi yu bëri yi ñu wax di la ko gëm la di ko wax ci bëree bëri fi ni amul sanad
baana boo gisoo yéen ñi du am sana sax aslan kon bii moom wérul moom ndax daa amul tan aslan bu amee sanad feneen it nañ ko indi daal koy wéral waaye bu dee asar bi fi ñu ko xamee mu rot fa wala fi ñu gis mu rot asar bi du asar bu wér ndax dafa amul sanad boo xam ne dafa jokk dina ko xaari iya nettali ci tartil madarik kon moom moo tax wérut foofu la ñuy yemale borom ñu jotaay ba hada al qadri kifaya wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira